salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo dañu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat si suñu ay émission sunu yaakaar ni ki ay taalibe Insa fas yéene wéyal li nga xam ne si la ñu nekk boobu ba léegi muy jukki ak jàngale séddoo ay jàngale yonent Yàlla Insa yi nga xam ne mu ngi si téere bi ñuy wax Bible bi rawatina yi nga xam ne mu ngi si linjil ñu nekkoon toll si linjil jukki linjilu bu ñu dippee Marc ñu toll ci saar fukk ak ñett kon fas yéene leen indil jukki tey bi ci linjilu Mark saar fukk ak ñett aaya benn mu ni naka la Yeesu génnee ca kër yàlla ga kenn ca taalibe ya ne ko kilifa gi xool rekk kër yàlla gi tey yi doj ak i taax Yeesu ne leen gis ngeen yi taax yu rëy yépp doj yi tege ci siw doj du des fii te tasul gannaaw gi ba Yeesu toogee sa kaw tundu oliw ya jàkkaarloog kër yàlla ga Pierre ak Yankoba ak Yowaana ak André ñoo dikk di ko laaj ñoom dong ne ko wax ñu lan la loolu di kañ la loolu di am ak luy doonu takk buy xamle ne xew-xew yooyu yépp ay ngi waaj a sotti Yeesu ne leen moytu leen ba kenn du leen nax ñu bari dinañu dikk tudd sama tur naan mana te ñu bare lañuy nax bu ngeen déggee ay xare ak cooyu xare bu leen tiit faw loolu lépp am waaye du doganu mujj ga aw xeet dina jógal aw xeet am réew jógal am réew ay yëngu-yënguy suuf dinañu dikk fu bare te ay xiif dina am waaye ndoorteel mititu mat la looluy doon yéen nag moytu leen des na leen jàpp jébbal leen pénc ci layoo ya des na leen dóor ci biir jànguy yawut ya te fa kanam boroomi dëkk yi ak i buur ngeen di taxawi ndax man ngir ngeen mën leena yëkkatil kàddu seede balaa dara xew faw xibaaru jàmm bi siiw ci xeet yépp ba bu ñu leen tegee loxo nag ba jébbal leen kilifa ya la ngeen war a waxi bu mu leen jaaxal waaye kàddu yu ñu leen di may keroog sa waxtu wa rekk wax leen ko ndax su keroogee du yéenay wax waaye xel mu sell mi ngeen mooy wax ci yéen doomu ndey dina wor doomu ndey ngir ñu rey ko baay it wor noonu doomam te doom dina jógal nguurug waajuram ba reylu ko te it ñépp a leen di bañ ndax sama tur waaye ku muñ ba mujj ga kooku dina mucc bés bu ngeen gisee nag lu siblu luy jur yàqute mu taxaw fu mu yelloowul yow miy jàng teewlul su boobaa ñamu fekk sa diwaanu Yude nañu daw jëm kaw tund ya ku mu fekk ci kaw am taax bul wàcc bay dugg jëli lenn ci biir ku mu fekk tool bul dellu sa kër ga di jëli sa mbubb woy ngalla jigéeni wérul ña ak ñay nàmpal sa bés yooyu ñaan leen nag mu bañ a yemook jamonoy seddaayu lolli ndax janti keroog coono lay doon bu mësula am
ba yàllay door a sos àdduna ba tey te dootul am mukk te bu borom bi wàññiwul woon àpp jot jant yooyu kenn du mucc waaye tànneefam ñi mu tànn ñoo tax mu wàññi janti coono ya su boobaa nag ku leen ne xool leen almasi baa ngi nii mbaa xool leen ma nga ne bu leen ko gëm ndax ay almasi caaxaan ak yonenti caaxaan ñooy feeñ di jëfee ay firnde ak i kéemaan di wuta nax ñi ñu tànn ndegam man na nekk yéen nag moytu leen wax naa leen lépp ba noppi Yeesu neeti te fan yooya gannaaw coono ba jant bi day lëndëm weer wi fay ak leeram biddéew yi xawi ko asamaan doole yafa asamaan sàkki su boobaa des na gis doomu nit ki ñëw ci ay niir ànd ak manoore yu rëy ak daraja su ko defee mu yabal malaaka yi ñu dajale ay tànneefam fa ñeenti jëmmuy ngelaw li dale ko ca cetu kaw suuf ba ca cetu asamaan Yeesu tegse ne jàngat leen misaalu garabu fig ak fig bu bànqaas ya duggee xob ya di sëq ngeen xam ne nawet jubsi na bu ngeen gisee xew-xew yooyu sotti noonu it ngeen di xamee ne bés bi jubsi na ba agsi ci bunt bi sax maa leen ko wax de ñi ki tey jii duñu wéy mukk te loolu lépp sottiwul asamaan ak suuf dina wéy waaye samay kàddu du wees mukk ba tey waaye bés boobu mbaa waxtu wa nag kenn xamu ko du malaaka ye fa asamaan du doom ji xanaa baay bi dong moytu leen te teewlu ndax xamu leen kañ la daa mel ni nit ku tukki bàyyi këram gannaaw fekk na mu batale ay surgaam ku nekk ak saw sas bëkk néeg ba nag mu sant ko ne ko mu teewlu kon teewlu leen ndax xamu leen kañ la boroom kër gi dikk jombul muy ngoonuk suuf mbaa xaaja guddi mbaa bu ganaar sabe mbaa bu bët setee bu mu ne jalañ fekk leen ci nelaw lii ma leen wax nag ñépp laa ko wax teewlu leen kon mbokk yi teewlu leen loolu la borom bi Yeesu wax ndaxte kenn xamul waxtu wi kañ la kenn xamul ban bés la àdduna bi di tukki la yàlla di lem lépp waaye jox na ay tegtal kon jukki bi fi la yem te mu doon jukki bu xóot bu am solo ñu gis ci ay njàngale yu bari lu ci yonent yàlla Iisaa joxe kon niñ koy faral di waxee rek ku ci nekk ci yéen ak la nga xamante ni moo ko gën a soxal moo ko gën a laal ci jukki bi ci waxtaan wi kon di xaar seeni message si suñu numéro WhatsApp na ngeen baaxoo di ko def mu ngeen ñu yónnee seeni laaj ñu gën a xóotal waxtaan wi ngir ñenn ñi tamit bu leen neexee mu ngeen ko bind ci ay commentaire ñu indi leen ci ay tontu te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci li ñu may ñu mën a séddoo kàddoom di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jaajëfal itamit di leen wax jërë ngeen jëf te di leen jox dig daje ci beneen jukki ci ligne Iisaa Almasi jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel